Assalamu alaykum Wandar, ma ngi leen di nuyu yeen ñepp ku ci ne sa tour ak sa sante. Man la Mado du sen dom artiste dekk Fia Saint-Louis di door sama carrière nak bëgg yeen ñepp ngeen japp ci di waja sama anniversaire le 7 janvier Racine Club bëgg yeen ñepp ngeen ñew jappalé sen dom ma génn ben single nak rendu ci hommage maire de Saint-Louis fi nekkon ak monsieur le maire Mansour Faye bëgg na ngeen jappalé sen dom ma ngi ni dal. Commencé na depuis 2008. Jaar na ci groupe yu bari. Jaar na ci Mbaye Ndiaye Tilala, jaar ci Assane Dieye. Jëm na Sorano bokku ben concours traditionnel.